salaamaaleykum chers téléspectateurs comme internet Diama TV ñu ngi leen di nuyu baax a baax di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di am mbégte toujours ak contentement nee na ak Diama TV saa su nekk rek ak la say xew saa su nekk ak événement bi di am saa su nekk ak fa ñuy woowee tey nag ñu nekk fi nga xamante ne moom mooy Guy Sor Boury la Linguère Séne oote woon fii si Ouakam daal di fi def Guy Sor daal fi def ay tuuram dañ leen di bàyyi ñu daal di taataan ak yéen li nga xamante ne moo fi xew tey yëpp incha allah. salaamaaleykum maa ngi commencé bisimilahi rahmaani rahim bëgg a eggale alhamdulilahi rabbil alamin baaba siin di sàkku ñaan di ko dolli sama yaram ak di ko ñaanal sama mbokki ndey ak sama mbokki baay ak képp ku dëkk Wakaam ak feneen nga nekk sama soppe li may def nii nag yaakaar naa ne mis naa ko tey laa def fukki ndëpp ak ñaar yoo xamante ne yëpp borom dëkk bi moo koy soxla jaar ko si man pour ma jagleel ko ka dëgg la diis na si man ndax dina toll jamono yoo xam ne day mel ni sa affaire yi dañ lay tëye pour nga décourager ak ñu xool ndax yow am nga patience ak ñu wàllu cosaan laa wax de yenn saa yi dañuy téye sa yëpp ba boo gëmul yàlla sax man ngaa salit ndax il faut nga am expérience boo xamante ne dangay ànd ak dal ak gëm yàlla surtout ça ndax bu la yàlla bëggee dalay teg nattu mën nag nattu bi ma teg nii dama ko jël ak samay ñaari loxo yu set wecc di sant sama waajur Marème Diop sama xarit bi ma wan ginnaaw te yàggul dama koy wax rek ne mu ngi si loxoy sëñ Babacar Si ba mu leer ma waaye tey jii bu ma taxawalee dara si Wakaam bi ba mu nangu grâce à sama yaay tey ñàkkuma dara te jooyuma dara waaye fondement bi du Boury man jàngiwuma alxuraan di fa toog jàngiwuma école di fa toog ndax dama ko daa jaayal fu samay morom daa solo di dem mu ngi ma yen palaatu jën bi may wër Wakaam di ko jaayal kon mën naa am sax ne loolu tey mooy añ bi ma am ni tey si samay maam dëgg la nag doomi Kajoor laa loolu moom dafa booy samay nopp si am yenn teg yoo xam ne dañ koy wax waaye nit ki si li nga xamante ne yàlla moom la la boole nga fert si loolu danga koy gëm man sama baay moo jëri Marème Diop indi ko fii si Wakaam Omar Sène xëri Gueye ko jur xëri Gueye moo jur Ayta Cuun Ayta Cuun moo jur xëri Gueye Ayta Cuun Kumba Pay jur ko man bu ma bàkkoo dama war a bàkku su ma bàkkuwul dama war a bàkku ndax dama nekk Linguère Kajoor nekk Linguère si sama kër baay nekkaat Linguère si borom dëkk bi Numbur Yaata Gueye tey nag bis bi nga xamante ne Numbur Yaata Gueye moo ko moom dama koy ñaan yàlla na dalal Wakaam yàlla na seddal Sénégal te yàlla na jàppale doomu aadama yi ba lépp loo xamante ne nit moom lay tiisoo ba mu nekk jafe-jafe may ñaan tey ji maam Numbur Yaata sa sët bi nga xamante ne yaa ko tànnal sa boppa yàlla na ñëpp am jàmm yàlla na Sénégal gépp am dal danoo wóor nag ndax lu waay doon na mu dëgër samay mbokki yaay xamuñu woon ay feeru lawaan ak ndëpp ndax xamuñu ko ndax waa kër sëñ Baara Mbàkke lañ man tiituma ragaluma yuuxuwuma saalituma Moustapha Diop moo jur Marème te Moustapha sëñ Baara la duma tëkku kenn waaye kenn duma tëkku tamit jamono yi weesu laay xool fan laa jëm ak moom waaye du jamono bi ma taxaw nii man nag maa ngi ñaan si dëkk bi li nga xam ne yàlla moo ko jaaral samay loxo man bu ma waree maa ngi koy def waaye su ma sañoon tamit dëkk bi si boppam Wakaam su ma amoon li ma gënal pour sax bagage yi xaw a wàññi ko tuuti si man muy dëkk bi ñuy tuurul dëkk bi bu ko defee sax xëy na fitna yi ma maam di teg xëy na mu wàññi ko ndax damay dégg toujours si sama ay mbokk ñu ne maan ndax maam yi mënulaa may ngay noppala ko xam naa dañ sonn na xam nga lu tax dafa métti si man dafa diis te dañ ma yërëm mais bu doon tey jii dëkk bi ñu ngi tuurul dëkk bi comme ni ko Yoff di defee
wala ni ko kumbalaam ba ñu ko kay defalee bu ko defee ñun buñ ko doon def si Ouakam kon ni waa Soumbédioune di ko defal la daaw buñ ko doon def ñun fii si Ouakam suñu mburu yaata gay kon xëy na sax dina am loo xamante ne lu mu ma gàlloon lu mu tegge la boole ko dëkk bi yëpp léegi nag si li nga xamante ne si laa ne man dama siy dem ba lu ma yàlla may métti na nag tawat sonal na ma nag waaye du tawatu liggéey nit liggéeyu ma xam nga nit liggéeyu ma boo déggee ma koy wax dañuy def ba xaat di tëdd di nelaw te bu ma leen baalu sax duñ jóg fi ñu tëdd moo tax may baale rek nag bëgguma tëral benn doomu aadama waaye damay ñaan nag ñii di ma def nañ ma bàyyee def ñii di ma saay-saaye nañ ma bàyyee saay-saaye te xam ne li may liggéey nii du lu ma wëri du lu ma jàngi man topp ma benn dëppkat pour ut gàllaaj si moom man maam moo ma jox tettal jaarale ko si kumba pay maam kumba cuupa jox ma loxo borom guy gee kaneen ku fa dem du la geesu Boury rek si kaw sant yàlla man nag maa ngi ñaan loo xamante ne nii yàlla na ma yàlla may ma mottali sama yéene si Ouakam si kanam ñu eggali. nga bëgg yaa ko xam nag yàlla na ko yàlla defal ku ne li si xolam moo ko xam si lu bëggeel ko xam ne bëgg na ko muy lu baax di ko jëriñ àdduna àllaaxira Babacar yàlla na yàlla fay yàlla na yàlla dolli sutura ñu ngi sant ñëpp di gërëm Amar Séne moom mooy xalifa kër gi tey moom la fi Amar Séne bàyyi muy mag mu ngi jegeñ si at yi suma papa génn woon àdduna mu ngi si 82 ans suñu papa ngi génne 83 ans donc benn at moo ko dese mu maasee suñu papa Amar yàlla na nga dund ba dund sàppi na yàlla na nga romba 100 ans yàlla na nga romba 100 ans balaa ngay màgg bay watatu yàlla na nga am 100 ans si barke Mouhamed ak képp ku fi teew nag sëñ Saliou yooyu noonu yàlla na nga doom romba sa papa aw ay fan yu bëree bëri ak képp ku fi teew nag ak képp koo xam ne bokk na si njaboot ñu di ko ñaanal Idi Gueye mii di ko ñaanal Demba Gueye Mële di ko ñaanal képp ku fi toog man su sëñ yàlla na la yàlla fay baabu imam yàlla na yàlla yokk sa sutura yàlla na yàlla yokk sa am yàlla yokk sa xam-xam ku am jot nga ku am yitte nga duñ la yëgal dara ba nga gànt ko waxoon naa kan sant leen jóg man daa xam lan la mais yow daal suñu famille bi daal luñ la yëgal rek yàlla def na nga ñu si jëkkatee si nga bokk yàlla fay nag tax gis nañ loolu te xam nañ loolu te ñu ngi siy bàyyi xelit yàlla na la yàlla taxawu nag lépp looy képp koy jiite si ak julli yàlla na ko yàlla nangu fu leen leen lëkk si ay tuyaaba fu leen leen ñu ko si ay tuyaaba te yokkee la ñu ko suñuy leer sa àjjana fi daw si barke suñu sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam maa ngi ñaanal ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp képp ku fi teewe yàlla na la yàlla fay ñuy gërëm nag Moussa Dieng di ko taxlu di xarit Babacar Faye nii di ko tax a Boury di waxtaan na moom ci lu bëri di diisoo moom si lu bëri di jokkalante moom it ci lu bëri wallahi azim ku baax a ngi nii ku goree ngi nii suñu mbokk la nag suñu mbokk la nag de moom baayam dafa bokk seeneen baayam dafa bokk si seeneen loolu la ñu bëri xamul moo taxoon mu jël bi maam Birama Sène génne àdduna moo doon saltige Ouakam bi mu génne àdduna ñu jël dénk ko jox ko baayam moom da ci bokk di mu ngi si biir famille seeneen bi papaam génne àdduna ñu jox ko ñu ñëw di ko jox suñu papa ne dafa feebar ñu dem jox ko papa Arsène yàggul si papa Arsène mu génne àdduna jox jëlawaat ko seen kër jox ko Mbaye Gueye Dieng yal na yàlla yàgg dàggal suñu diggante yal na yàlla sàmm ñu aar ñu def ñu ay magi l'islam si barke suñu sang bi tedd bi sallallahu yu gërëm it Badara Cissé ak waa Kambisam lépp loo xamante ne taxawoon nañ ko Boury mii ñu gis nañ ko xam nañ ko yàgg nañu wax moom nag lu ne ñu di ko conseillé si lu ne di ko defal lu ne di ko jàppale si lu ne Boury bu newul fii rek mu ngi buntu kër Papa Laye Cissé bu newul fii mu nga buntu kër Papa Laye Cissé ñoom fii lañ daan nekk chaque jour bu Boury jógee fii mu ngi ko buntu kër Papa Laye Cissé ñoom la amal jàmm miinante ak ñoom amul lu muy waxante ak ñoom wala lu muy defante ak ñoom amul lu muy jëflante ak ñoom ñoom lu ñuy def lu ne si loxol Boury mii lañ koy teg doyloo nañ ko si lépp bu dee lu wàllu togg wala wàllu leneen Boury la ñu jël lépp teg ko si loxoom moo leen defal lépp doyloo nañ ko te duñ ko sax xool kon nag ñu ngi leen di sant di leen gërëm yéen Badara si seen groupe bi ngeen toogal fële yal na leen yàlla fay yal na leen yàlla doole sutura seen taxawaay si Boury nag ñun gis nañ ko man sama nekk si man dama fi ne
wallahi lazim man ku nekk nit nekk xamoon ci lu baax man maa dama naa dem si nan jomm bés bu wax jotee rek ñu wax ko surtout nag sa képp koo xam ne bokk naa moom si kaw suuf man muy jëflante nit wala yàlla boole ko doomu aadama lu baax lu muy def lu ne man dama koy gis dama koy xool di ko ni ma ko nekk te di ko fas ci sama xol bés moo taxawee fu ma xam ne war naa ko wax rek dinaa ko wax loolu yàlla moo ko yonent bi moo ko wax nit bu defee lu baax da nga koy wax kon nag yàlla na leen yàlla fay mënuma fay mbooloo mi mënuma fay mbooloo mi nag te mënuma gërëm mbooloo mi ñëpp tamit yàlla na yàlla fayal mbooloo mi yëpp sàmmal ñu mbooloo mi ñëpp képp ku fi teew yàlla na la yàlla fulandal say tuyaab képp ku fi teew bés boo fi jógee di dem ñibbi yàlla na la yàlla faral sal lépp loo xam ne rek bàkkaar la wala njuumte boo mos a def ci kaw suuf yàlla nañu ko yàlla saafaral te jur ñu ko bi jaay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam lii daal laa amoon lu muy wax maa ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp di baalu ak ñëpp yal na yàlla boole baal yal na yàlla boole jéggal loolu la ñu sutari si bi jaay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. te taal bi ma gis mu tàkk fi sànq yàlla bu mu giim ndax foo ay xale yu ndaw nekk di jàng alxuraan yàlla na nekk taal boo xamante ni si di jéem ko waaye bu mu bañ a giim dafa nekk lu commencé rafet si jamono bi ñu nekk nii muy man muy góor ñu ci bëri seen i doom école rek lañu toppati waaye xale yi doon jàng fi alxuraan sànq yàlla nañu yàlla may dëgg ak dund dëgg nag bañ a nekk di wax dëgg yàlla nañu yàlla boole si ñi nga xam si dañuy dund dëgg te bañ di ko wax yàlla nañu yàlla taxaw ci bépp anam ci biir ak ci biti musal ñu ci jàngoro ju të yàlla nañu si yàlla musal imam Babou yàlla na yàlla yàggal sa taxawaay li la war waroo xaar ku la gërëm yow ndax da nga nekk jàmm waa Ouakam ku mu neex ak ku mu naqaree nag yaa nekk jàmm waa Ouakam yaay nekk suuf ñoom ñuy dëgg sa kaw ni lii waxtu amee yow yaa war a taxaw kon nag yàlla na yàlla dëgëral te li ngay def it yàlla boo si gis sa bopp si barke yonente bi saay-saay bi soxlawul ordinaire yi borom xam-xam li saay-saay bi soxla ñi ñu topp ñoo ñu saay-saay soxla ni bu ñu daanoo ñi topp seen ginnaaw dañuy daanu kon nag yàlla na yàlla musal bépp pakk-pakk musal si ayu làmmañ musal sa njaboot su ma rakkee nag yàlla na leen yàlla gën a taxaw gën a dëgëral seen i mbir bépp aajo bu ngeen am te mu nekk farata yàlla na ko yàlla jàppandil te yàlla na defal jàmm àddina ak àllaxira da ngeen baal maa xam nag si wax ji wala nga am ko si sa am di jàmm mënoo wax lu dul alhamdulilahi rabbil alamin papa nekkatu fi yaay nekkatu fi waaye ay maga ngi fi yoo xamante ne yu mag yoo xamante ne jar nañ ñu sant yàlla parce que tam mag ñoo xamante ne buñ si ràññee ku mel ni chita mu mën a yóbbaale ñëpp bu ñu si tegee wala ñu jiital ku mel ni Amar teg nañu ko fi ñu ko war a teg ñu yóbbaale ñëpp lépp nag ci kilifteef la ñu koy waxee la ñu koy jëfee di ko sant bu baax di ko ñaanal parce que li tax ñu ñaanal ko mooy ne di nga dem ba toll ci ay conditions yoo xamante ne yow li nga yor moo lay conditionné kon ñu ñaanal ko mu oyof lool te lépp lu mu si sumba yàlla na ci yàlla def muy jàmm joo xamante ne ñépp mën nañ ci xaj yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam doon na wax bu fekkente ne nit ci boppam mën na faj boppam mu ne dañuy jël ku mel ni rasulaay sallallahu alayhi wa sallam première feebaru yonent moo faj boppam yonent bi mooy am juróom-ñaari at muy feebar boo xamante ne ay bëtam moo doon métti mu wànnentoon wànnente bu métti ñu dem seeti docteur bi ñii yonent bi àndal ñu ne ko diw kii de ñun mënuñu koo faj dem leen ngeen seeti foo leen koy faj mu ëlbatiku boobu yonent bi mi ngi taxaw kii yonent bi àndal mu ëlbatiku nekk ah day mu ne yaa rasulullah yow yaa mën a faj sa bopp mu ne ko dégg naa li mu wax kay waaye man nan laay faje sama bopp waaye koo xamante ne li nekk ci moom lu ne yàlla moo ko ciy def mu nekk yaa rasulullah kii def na say loxo boo tuflee si say loxo nga raay ko si sa kanam boo ko raayee sa kanam say bët dina wér mu nekk yonent bi nekk ah loolu day yomb na ma jël samay tuflit teg ko si sama loxo tuf sëlmoo ko mu ne bii ko yonent bi dafee la bëtam yi wér gis ak muy dox di gis foofu la tàggoog moom waaye nag yonent bi loolu la ko may waaye nag li ñuy wax naan alxuraan lépp a ngi si garab a ngi si lépp a ngi ci lépp luy faj mi ngi ci alxuraan kon ngalawaay alxuraan bi bu ñu ko jëlee ordre kàddu yi ba mu rafet teg jotaay bi mu rafet lool ñu yéene ko sunu sœur ñi mu ko yéene muy ay waajuram loolu mënuñoo def lu dul sant borom bi tabaraka wa taala Boury ñu ngi lay sant di sant say mbokk waaye di sant papu xale yi di ñaan sunu mag Pap Fay mu dugg fi te dara ñaaw fi nag Boury yaa jël sa téléphone ooma ne ma imam bëgg naa nga ñëw ci kaamil bi bu dul dara sax
waaye ràññee boobu rek dafa nekk loo xamante ne lu rëy la te nag dinaa jokkoo sa borom kër mu di la gërëm di la sant bu fekkonte ne woon gërëmu la woon duma am sañ-sañu wax ci jabaru jàmbur dara parce que kii gën a jigéen moo mën a wax ci jabaram muy lu baax moo ko mën a seedeel waaye itam bu dee safaan bi itam moo ko mën a seedeel waaye sant nañu borom bi nga xamante ne gërëm na ko ay mbokkam gërëm nañu ko waaye itam suma juumul tam seen yaay gërëm na la ko seen yaay mënul am doom ju bon man day saa yu ñëwee fii dinaa ko wax te bañu ma ku ma enregistré génn ma ci dëkk bi ne yow yaa doon wax ci Marème Diop képp ku ko xam nga ne nitu jàmm la parce que tam ay mbokkam a ko wax ay doomam ñoo ko wax waaye tam ñi nga xamante ne la jaboote woon en commençant par Moussa Diagne ñoom ñoo gërëm sa yaay bu sa yaay jógee fii ba Kébémer ñëw fekk ñu fi ànd ak ñun muy rafet wax dëgg yàlla bu làqatoo bàyyi ñoo njaboot gi moom moo xam yàlla moo xam lan moo tax mu bàyyi ñoo njabootu Marème Diop loolu nag sant nañu si borom bi xam nañ ne bu fekkee man daawuma ñàkk dara ci Marème Diop waxatuma laa nag ñi nga xamante ne moo leen bañ mu rafet lool di ko ñaanal yàlla na ko yàlla xale àjjana jéggal ko ay bàkkaaram waaye ay yiwam yàlla na leen ko yàlla fay ñu jël kàddu bi sant bi gërëm gi delloo ko waa Kébémer ñoom ñi nga xamante ne xëccoo ñoo ñun dara bi ñu nekkee ci armeel yi xëccoo ñoo ñun bi ñu ñëwee si kër gi tam xëccoo ñoo ñun lépp loo xamante ne taxaw nañu ko ci anam bi gën a rafet tey preuve bi mi ngi nii dogit seeni dogit mi ngi ñii ñëw fekke ka mu ne bu bànneex di am dañu koy fekkee bu naqar di am dañu koy fekkee kon Boury Jaraboot li nga sumba nii yal na la ci yàlla defal jàmm joo xamante ne képp ku la yaakaar am na ci wàlla te yàlla nañu ko yàlla nangu addina bii nag nangu rek moo fi nekk parce que boo daan wax borom bi tabaraka wa taala mu ne li ma neex ci yonente bi mooy ne daf ma déggal toppal ma ku ma topp nag déggal ma nag man dinaa la wërsëgal comme ni may wërsëgale fii ca mbokk yi ñu bokk ci yàlla loolu moo doon jotaay bi te Séne ñu ngi leen di ñaanal parce que tëm yéen a ngi gis leket googu mu yor Mouhamed Ndiaye moo ko yor Mouhamed Ndiaye nag ñëpp xam nañ ko ndax mu ngi bàyyeekoo ba Yoff macha allah donc mu ngi noonu yéen a ngi gis Linguerou si côté bi taxaw moom tamit yéen a ngi koy gis ñu seetaanandoo. bismillahi rahmani rahim auzu billahi min asheytani rajim bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmi din iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina sallallahu alayhi allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallam yàlla nañu yàlla fajal suñuy aajo yàlla
dangar ni borom dangar jëlal na ma ala fay si barkeb Seydina Muhammad ñu def ñetti fatiha ñetti lihla ñetti salatu fatiha iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin amin bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal sallu ala nabi ya ayyuhallazina amanu wa sallimu tasliman sallallahu ta'ala wa ala alihi wa abi wa ummi wa zawjati wal waladi wa sallamata tasliman subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun wa salamun wa salamun وسلام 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 على المرسلين والحمد لله رب العالمين
maruma ñàkkuma raflew ma ba muy ñëw di ma dolli chaque semaine dugga nee naa leen damay nelaw sama kaw lal maam di nelaw sama boor chaque jour bu ma yeewoo lal bi rek laay teg sama loxo si njegenaay bi laajal sama doom yi na mas naa yeewu te kii di jël xaalis bi jëlul ñaari junni ñu ngi nii oo leen oo soxna Diop masuma jox kenn su ma xëyee si kër gi di junni kër gi kenn ko disew fii sama appartement bi déedéet amul sax ndékki owal ñoom daw da jaay fii xale bu góor du fi génn jënd ndékki waaye lépp samay maam kenn du genre sama mër mi sama juróom-ñetti fan yi yaay ma koy nëbb ba ñii laa gëj a finance si kaw owal Pape Faye sama borom ko nekk na buri seen filef dama ko nëbb samay doom damay bàyyi ba 1h du matin ñu nelaw ma ubbi bunta bi dem 5h du matin laa fi dugga kii guddi dina ma oo dégg riiru gi guy gee ñetti fan laa fa am ba tey nga ñëw fa ba nga ñëwee mu ne ma balaa 2h maa ngi lay xaar si guy gi ñu ànd ci guy gi taxi na bu ne taxi doguma la mu wax la ne bu weesoo 2h bul ñëw foog ma li nga doon def man dama bëgg sama waa kër yaay dama bëgg sama waa kër baay ba ku ma si toxoñ sax dama toxoñantee yow na dama feer si mbokka man damay tiitaroo sama ay mbokka ak sama ay xarit man buñ ne ma buri dama naan bu ma wax buri kese nee ma duudu buri seen wala nga ne jibi buri seen barka salaati fatiha man damay téye nit sama nit yooyu ma yàlla boolee loon duun xaalis de yàlla moo ma boolee ñoom maam tettal leen ñii ñëw si man bukki di wiiri yàq di wiiri bañ toxoñ ko Abdou Diop mi ma doon sëyal waruma portewu ma fii laay toog ñuy teg añ bi fii di teg attaaya ji fii bañ toxalee Boy Diop da tëdd na ndëkk ko at tele laay waxal at duggaatul Ouakam maa demaat yékki ndaa def fa ñaari béy ne ko baalal ka du woon moom dañ ko xattal sama diggaax moom dafa jëloon ay saay-saay def leen ay xarit ñuy toj sama bopp si moom far bopp am toj dégg nga ma wala déggoo ma boo gisee démb kaamil bi ma ne bindal ma fi Baye Jibi Diop bindal ma si Daba Ndiaye samay doom yi Boy Diop moo leen jur aw ma beneen doom feneen Soxna Diop Marème Diop Jibi Diop Paate Diop Paate laa ëmb 28 mois déedéet 18 mois 21 jours mu juddu le 23 mars jour bi téye di daaneel bàcceel si bakaam jël ko moom muy sama Paate dama nekk sa école si jaasiya ak sama ëmb te boobu kat dañ ma caan day ñëw dama garder ma dàq ka bu caan demee ne sama yaay buri dàq na ma sama yaay ñëw ma ne ko doo leen ma toogaanu si ëmb Paate daa juddoo rab ñëw def la xarit boo ko joxul ndomba takku ka boo fi duggee ba génn joxoo ko ndomba buy xëy première heure ne ma lu tax Mouhamed Ndiaye joxuma ndomba ma oo la téléphone wax la ka man mii seen man maa doon na maam mbërëm kay xëri kay nag moo jur Omar Seen waaye daf ma wangeetu ak ay kanaaraam ba si guy gi fa mu nekkoon ne ma li ma métti rek mooy liñ fi teg foos fekkew ma ko dem moom ak sama papa li may wax mu ne ma li ma métti mooy liñ fi teg foos ma ne ko teg foos xamba yi amul foos mu ne ma guy gi nekkul si xamba yi ñaari foos a ko wër ma ne ko loolu de kon boogu yeewa gooma na ba may yee si ndëkko cere laa doon togga reer cere yi baase ju am ñebbe lépp ak ariko ñebbe dañ fay ji ma aye di ko togga dama tey inde bi bu may raataale nii beneen loxo raataale bu ma raataale beneen loxo ma teg inde bi dem sama néeg ma ñëw rek Amar ñëw Moussa Sène ñëw nee ma dañ demoon fii si xur wi ñu ne nañ fi ñëw nuyu la ma ne leen ab xur xaaral ma oo Baye Jibi loolu te saa yu may kaamil dugal kësi xaaral ma oo sama goro mu ñëw nuyu leen ma dugg si néeg bi yee Baye Jibi nekk ñaari mag dañoo ñëw te Baye tey de dafa mel ni
ceebu jën lañ togg te ñi ay waa Ouakam lañ jënu mag lañ xam xamuñu yabay kaay nga nuyu leen après ma dem ñu jënd yàpp changé togga bi mu ne ma jël xar man ma defe ne dëgg la bi ma demee baay ji bi ñëw occee Amar nekk te Amar mooy bañ coow ni ma bañ coow ganee laa wax maam Góor Diouf nekk Moussa Séne ak taxawaay maa ngi sol sabadoor bu kaki maam bañ coow goy sol noir et blanc def ko petit bu weex ma nekk ñu ngi nii de waaye dañ bëgg a àll kon est-ce que demuñu si ginnaaw kër gi natte ñu ngi xool tool yi ñaam bi natte Ouakam amul tool yi te ñun suñuy maam fekkewu ma ko dégg naa moom lañ daa bay castor ma wax loolu bàyyi ji bi ma ne leen Moussa Diagne kaay bàyyi ji bi sama nekk jori ñuy waaxu di dem li ma boolee guy bëri na de ñuy waaxu di dem lii ma lay woon ne ndëkku la da ngeen waa ndëkku dañ koy seetaan ñuy waaxu di dem ma ne bàyyi ji bi sama nekk di leen xaar ma toppaleen ñu yóbbu ma ba côté bi nga xamante ne mooy boo weesoo tool bi naan jàpp ñaari Dakar laa nga ko Dakar ba xël yu ñor ba seey ak benn guy nekk si digg tool ba nekk jàpp man daal dama ñëw rek nekkate dugg nañ si guy gi rek tëj guy gi te man gisuma woon guy de ab bayaar rek la ma gisuma woon guy man ñetti fan suñ waa kër ñooñu dañ gore kenn oowu leen ñooñu di wër di annoncé rajo yi gaay yi altine ngaay ñu tëral ma si rang-rangu jama bi xam ne sare ci dañuy génn ak jama dem marché altine ngaay ñu ne kii ku jigéen kii maa du kii ñuy wër yëkkati ma teg ma si sare ñu ñëw ba ndëkku noonu buntu kër bàjji bi yaa faat ma see génn nit wax kii de buri la ñu wàccee ma si wër sareet bi dugal ma ñoom ñëpp ñu yendoo yoo manaa leen yóbbu leen ma damay baleel maam damay rootal maam ñëbbu ma kër Pape Malick Fall borom jinne yi ma fekk ñeenti bâtiment am yëpp am nañu fa finaan ñetti fan dugguñu ma ñëw rek Pape Malick Fall jóg taxaw ak ni mu ponkalee woon toog sa lalam bu ndaw ne ool leen ma kii jëkk a ñëw kii mujjee ñëw ku nekk ne ma la ku dem mën a du moom mu wax ne ki mbuum mi ma sol biñ ma solal nee leen kooku nañuy indi ma ñëw rek néeg bi di sone ma nekk yow samay noppa yaa ngi koy riiral waxal li ngay wax ma dem mu ne ma sa waa kër papa ñoo la soxla te nee nañ duñ ko xëccoo yow si ñetti fan nga ñëw ñu aw yi Marème Ndiaye papa Dóoru Seck ak tante Séne bu gaay sama yaay ñaanalal ma ka taalibe Serigne Babacar si yal na ko yàlla feelu fa mu tëdd sama yaay xaalisam ba lew Marème Diop Sène xaalisam ba mu jëli ko si méttam fasu ko woon maire ba jox caan ki ba juróom-ñaar fukki junni mu teg juróom-ñaar fukki junni yëpp si loxoom ñoom tànn seen bu gay ñoo jënd lépp mu ubbi waatab armoire di ubbi ay vax yu mu daa denca léeg-léeg jël leen lépp sama doom ji man rek la sonnal xam nga ne man samay morom bi ñuy jàngee école jànguma samay morom bi ñuy dem kër Serigne Thiam di jàng alxuraan maa ngi koy yenul palaatu jën mu ne ma demal kër tànn Fandooy demal kër Doro Fall demal kër Tànn Nabu Fall demal kër Yaama mi ba Yaama mi ne man moo ma jur ba ñuy ngénte soxna Jóob Yaama mi wax moo indi teraanga kon sama yaay Njaay taalibe sëñ Babacar boobu leen daa teral boo leen fii ñëwee te tey fekku leen ko fi Njaay sama yaay ji nga xamante ne xaalisal bu law bi mooy law ba tey si ma samay loxo sama moroom rawuma sama moroom yabuma te kenn dàquma toilette ñaari seeni or may wër a ndëppa ñetti nag ya ma jël benn jaay man sama morom gikkuma kaa takk may ndëppaat ñaari nag ya ma jëlaat benn ba jaay mu mel ni nag dane ma bul faale wurus bul faale woor ndax yow yaay ngelamu jamaa maa ko gëm nag natte li ma koy tegal di ko jëndal si ay nag bu ma ko doon takk seen dañ na ma kon seen yi ngay takk kon takk bi nga takk tey lay tooy bu doon dama koy nag yi ma koy rayal yëpp ah li may warloo ñi fii ñëw yëpp bu fekkonte ne tey dama koy takk or kon or yi dama koy dëgg samay tànka man sama mag day takk or ba fees maa ne feer bu ñëwee sama néeg dana ma waaye doo dajale jënd ma ne ko aha kay waaye war wi ma toppa nii saa yu ma dencee xaar ba defe ne noonu la tey laay toj réewam samay maam ñëw ma jox leen ka te yàlla naa leen ko yàgg a jox li ma gën a neex si borom dëkk bi ma dalal tey jii muy nëmburu yaata dafa àndax man sama feebaru yaay sa hôpital Abbas Ndaw ma jékki-jékki rek gis góor gu ndaw gu gàtt mu ne ma kii la daawur la ma ne ko wéy sama ndey kii de bi ñu opéré soxna Jóob ba mu nar a dee bi may yuuxu si di xoj kii ko doon opéré ma ne ko kii moo doon téye samay loxo
ma ñëw ne sama doom soxna Diop maa xam nga ne lu daawul sa doom ji nekk si verre yi réanimation ba deewul te xale yi fa nekkoon yëpp dee ma ne ko lu daawul moo la ko sa verre xoolal soxna ma tiit ñëw rek jóge géej rek rombaree njéeg rek di rajax yi sama néeg rajax joo xam ne ku nekk naan luy yëngatu ñëpp daw yéeg nekkate man yëguma woon ne sax maa ngi toj kër gi waaye ren yàlla xam nga lu tax mu defal ma sutura ba kenn yeewu ma nu mbur yaa tëggee borom yëf yi nee ne bëgg a liggéey ak bëgg a jàppale askan wi moo leen tax a jël seen caméra ñëw fekk sañu fii du dërëm du téléphone kenn oowu leen mais bëgg liggéey ak bëgg jàppale askan wi ñu jot information buy xew si rawatina si askanu Lebu moo leen fi andi EDB TV ak Jama TV ñu ngi leen di ñaanal yàlla nag yàlla ngeen dem ba am seen seenu bopp yàlla ngeen dem ba am seen yittey bopp yéen ñi fi teewit yàlla na leen yàlla doon sutura caméraman réalisateur lañ koy wax xaw ma réalisateur dama déggul tubaab waaw loolu maa ngi leen si sant di leen gërëm borom yëf yi nag muy Boury Séne saltige nee ne kontaan na yàlla kontaan si jotaay bi yàlla nañu yàlla nangul lépp luñ fi wax yàlla nañu yàlla nangul lépp luñ fi def man nag waa TikTok waa live waa Instagram man la saltige Cheikh Mouhamed Ndiaye kon nag ñu ngi leen di ñaanal yéen ñëpp képp kuy suivre émission bi ak ku mu mën a doon foo mën a ne la fa nekke yàlla na la ko saa borom bi nangul yàlla na la ko saa borom bi jubal ñu ngi si nag suñu yëfi cosaan te ku xam ne lébu ku dégg lébu xam ne du dox si caaxaan du wax waxi caaxaan du yëfi caaxaan bàyyi leen si xel nag ñu ngi si dëkk le grand jaraaf du Sénégal de l'Afrique jaraaf Youssou Ndoye waaw numéro bi nag kon ma joxe ka rek 77 la 939 34 61 77 939 34 61.
aywa nii la gis nga ma. jëlal ma ko mu dem. waaw kay. loolu leen wax gars yi. Jean Paye. Kumba Paye. Linguère. général. saltige. Obangol foof. tey fii la génn. yow xarit ku ndóol di nga am. ku amul woon bu ba gëmal ne sa armoire day fees. déggoo ma de ndëpp yi ku si xuus. te amoo daray or ak iñaa bu ndëpp yi tasee te yëgoo sa bopp ah kon de du li ma njëlaan ngay dee déggoo ma de sama finaan biti bi dama doon waajal lii bi ñuy nelaw si ni daal ñoom paye ñii ah boogu de maa nga géej nab teen teeg fa ndaale kumar fagay naane bure sa teen be bure sa teen be yaa ba nab teen teeg fa ndaale kumar fagay naane bure sa teen be oh waaw ñun ñëppay génn sama bëkk néeg bi ñun ñëppay génn incha allah. maam de moom sama taalibe la may tëri
macha allah gis ngeen li nga xamante ne moom lañ leen wan yëpp macha allah defe naa ne gis ngeen ko ndax cosaan rek moo am solo cosaan rek a wóor cosaan rek mooy dëgg ku si nekk rek ku nekk ak la nga gëm waaye itam cosaan suñu bopp si biir suñu biir la bokk donc il faut ñu si bàyyi xel bu baax a baax remercier bu baax a baax ki nga xamante ne aussi moom mooy sama caméraman bi ma àndaloon durant tous les jours 4 jours la woon tey nag mu nekk dernier jour bi ñu leen di remercier waat encore une fois remercier itam Boury Séne si wóolute gu mu am si Diama TV ba daal dañu woo daal di ñëw defal ko li nga xamante ne moom mooy tuuroom bi di ko jaajëfal bu baax a baax di am mbégte ak contentement si yéen ñi toogoon di ñu seetaan di jaajëfal bu baax a baax ñi nga xamante ne ñëpp ñoom ñooy personnel bi di leen remercier di leen jox dig dage beneen yoon incha allah